comme ni nga ko waxee rek kon boog Sénégal bëri nay xaas mais gis na ne Abdoulaye Diop xaas boobu nga xam ni tudd nga ko léegi macha allah mi ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal ba gis nañ yàggul dara gis ngeen ko sax mu am benn waay boo xam te ñoo ni ci moom mu koy tuubal est-ce que tamit loolu du firnde ni rek moom mooy xaas bi. ah mën na doon xaas de loolu mën na am waaye foofu dafa juum nag parce que mbiru diine man dama naan buñ ko fooyee ci man ak si ñëpp la ba ci moom sax man dama gis ne foofu dafa def erreur bu amee koo xam ne dafa ñëw pour dugg si diine islam moom bu fekkee maîtriser wut foofu noonu na jël kooku yóbbu ko ci sëñ bu mag bi sëñ bi tuubal ko na ko yóbbu ci fi mu jokk wala mu yóbbu ko Tiwaawan wala mu yóbbu ko Medina Baye wala mu yóbbu ko Laayeen wala mu xool jàkka ji nekk ci koñ ba ñu yóbbu ko fa bu ñu julee ba pare ñu tuubal ko wax loo ko baatu seede yi waaye nit mënta ñëw ne dafa bëgg a tuub pour dugg si diine l'islam ñu laaj nit ki lan moo tax nga bëgg a tuub mu ne jëmmi sëñ bi rek moo tax ngay tuub non non nit ki bu fekkee ne da nga bëgg a tuub da nga war a am qualité yi nga gis war a gis si diine l'islam mu neex la doy la wala nga gis jëmm kooku ngay wax jëmm ji nga xam ne moom day jaamu yàlla dafa sell loolu yéem la ci loolu neex la ci ba tax na nga bëgg a tuub dugg si l'islam te diine l'islam tamit boo ci tuub di ci dugg nekkul ne ni mu ko tuubalee noonu la war a tuubee pour dugg si diine gi parce que nit ki buy tuub nekkul dañ laa war a julliloo si yonent bi parce que dégg naa ko bi muy tuub di dugg ñu ne ko waxal allahuma salli ala sayyidina muhammadu xawma lan ak lan ak lan loolu salaatu la salaatu ala nabi la waaye nit ki buy tuub nga xam ne ci beneen diine la jóge woon chrétien la woon wala juif la woon wala yéefar la woon wala ci beneen diine la nekkutoon bu bokkut ak diine l'islam bu ñëw di tuub di dugg si l'islam dañ ko war a waxloo baatu seede yi waaye warul wax salaatu baatu seede yi mooy lan dañ la war a wax ashhadu nga ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga ne wa ashhadu anna muhammadan rasulullah boo waxee baati seede yi nga seede ne yàlla rek ay yàlla amul benn buur bu ñuy budul yàlla yaa ngi dégg nga seede ne yonent yàlla muhammad ndaw bi yàlla la nga seede ne Isa du doomu yàlla dégg nga du jarbaatu yàlla yàlla amul doom amul jarbaat amul dendandoo amul tus lu dul moom yàlla moom mi nga xam ne nii mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu yàlla moom mooy lam yelit jurul kenn wala mu yuulat kenn juru ko dégg nga walam yakul lahu kufuwan ahad kon booy tuub di dugg si lislaam noonu ñu ko tuubalee noonu loolu day war na ne ñoom day firndal ne ñoom nekku ñoom ñooy xaas parce que bu fekkee yaay borom xaasul xaas nit ñi bu ñu la gisee rek war dañ gis yow diine bu nit bu ñëwee ba sa diine doy ko ba mu bëgg a dugg si diine lislaam ñoom bu ñu ñëwee kooku bu ñëwee pour dugg da ko war a tuubal waxloo ko baatu seede yi waaye waruñ ko waxloo ay salaatu ala nabi salaatu xam nga kan moo ko war a def mooy ku tuub ba dugg si diine lislaam ba pare ndax yonent bi nee na képp ku julli ci man benn yàlla julli si yow fukk képp ku julli ci man fukk yàlla julli si yow téeméer képp ku julli si man téeméer yàlla julli si yow junni dégg nga boo julli yow nag boo defee salaatul ala nabi nga julli si yonent bi junni yoon yàgg yonent bi mbagg ak mbagg ba biir aljana kon salaatu dafa fort mais ku jullit bi moo ko war a def mais boo nekkagul jullit nga ñëw nga ne da nga bëgg a tuub dugg si lislaam war a koo def salaatu yow kooku noonu dafa war a wax baatu seede yi ba pare ba dugg si lislaam ñu soo koo julliloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam voilà. kon mbokk yi loolu benn kii la woon rek boo xamante ni rek doon